Assalamualaikum les jeunes. Ñu ngi jëm ci 18 safar muy magalu mam Cheikh Al Khadim. Gis nga mam Cheikh Al Khadim mi moy suñu kom. Mbacké kuko gedd gañu. Lu leer la wax les jeunes. Lolu ñu ngi ko duppé. Ci way bu reey ba nga xamné mom lañ doon wayal setum bu mag ba. Muy seigne cheikh mbacké gayne fatma gis nga le jeune sama génération dañu tardel suñu bop ci ay contradictions yo xamné si lañ leen bëgg duggal yeen ci lo xamné daf leen di tardel bañal ak fo man ti jox li nga xamné moy liggéey mam cheikh al khadim limu fi bayyi nanga ko xéñtu nang ko nemeku nga def ko un viatique di nga ci jëlé kom depuis bobu ñu ngi entretenir ben rivalité ay antagonisme man tijane la man khadir la man layen la man mourid la gis nga do yonnte bi sallallahu alayhi wasallam mom lañuy xéñtu sallallahu alayhi wasallam ben la ba nga xamné qur'an mu ngi jangal ci amnu rasul bo muy wax nan la nu farihu bayna hadin min rusuli amuñu takhadlé sallallahu alayhi wasallam ndonom benal le message il est un il est indivisible wa le jeune xam nga man ak yow bobu légui duñu dañ di convoquer ak di questionner des problématiques de développement yo xamné ci suñu réew la ak sax lu ko ëpp ci adina wa tay ji bo sayto adina fan nga mëna gis tay lu tolni magal ak Touba ben autorité taxawal lo xamné li tay dana reugut dana indi lu plus de 5000 à 6 millions de personnes ci ñaari fan ak tay jamono ni mu xatte ak jamono tay nu mu teurede xolal nga xel bobu mbir bo gisul lolu bu lolu jaaxalul moy deggo sa jamono gis nga ñun bu dé Sénégal suñu chat moy yalla daf ñu jox ay xéewal ak ay jëfëndiku yo xamné yéme na té li di mam cheikh al khadim comme bi nga xamné mom lañu mëna indil ci la bok mais ba légui capté guñu le message parce que fiñu tollu ba légui moy di yému da nga xamné mam cheikh sidi hajj malik mom la doon wax mu né wolof day dafa gaaw ci yému daf ko yomb waye wolof li jafé ci mom moy mu jëm mo jafé ci mom dañu gaaw yému waye gaawuñu ci jëm tay ji gis nga nono bi di nono mam cheikh al khadim bobu lemi ndoma bi mo ngi fi ken laluko ndax ñu ngi yému rek ci li nga xamne mom lañu fi bayil ci ay karamat buñ ne tay ji ci yoonu geej gi la nga xamne mom la fa def lolu waru la yém sa xel warna daw ci benn mbir lolou nga yek non amna yeneen karamat yu gëna graw yo yo xamne buñ la ko tégon ba ñu wax la ko te momu jaar fa mom Cheikh Al Khadim bo mo tul di nga xam lolou tax bobu ak legi ñun si lañu bloqué ba managu ñu tay ji jarño deug deug njangalem ak li nga xamne mom lañu bayil ci xewul ndax ñu yem rek ci di yému ci ay mbirum ba légui gëstoguñu li nga xamné dëgg dëgg mom lañu fi bayil ñu ngi koy way ñu ngi ci daanu leer waye jëfëndé guñu ko tay ji pour man ko téé comme des viatiques yo xamné ay nit lañ ci tabax yo xamné ñom ñoy yëngal adina té loolu lañu bayil ndax gis nga le jeune man mi di wax ak yow je suis tijani waye gis nga je suis 200% mourid gis nga lolou pour man la ko jëmmal ak jox la ben dandalé gis nga dafa am ben français bu ñu wax à l'imperfect dafa bind ben livre bu nga xamné dafa doon prédire le miracle chinois manam chine ni mu doon tay mom moko jëk théoriser né gis nga chine dina yewu bëss mom atine dafa dem jëli la muraille de chine mu né muraille bi peuple bi nga xamné man nako liggéey ci ay siècle
ñu taxaw ci diko def ba mu mëna doon li mu doon tay ji askan bi defal li manam le peuple bi nga xamne ño def li moy les chinois dañ leen xaar ci adina bo xamne ño koy tey tay ji bo jëlé lu melni masalikul jinan ay nit man ko jël ci deureum ak ñaar deureum ño ba tabax lu melni moy nañu xaar le miracle mouride lolu nañ ko jamgat nañ ci dox fofu lañu jëm ak li nga xamne mom lañu mam cheikh al khadim baye le jeune ak commenté donal la nga don nang ci sax nang ko dundal waye mam cheikh al khadim jël ci à 200% moy suñu ko jarnal.